bismillahi rahmaani rahim bu dee laaju mbokk mi la tailleur boo xam ne dañ ko jox xaalis di ko ñawloo am ñaw mbasee nangam bam ko ñawee ba noppi nag am ku bëgg ñaw ba mu dem jaay ko kooka jëndaat même tissu bi di ko ñaw muy laaj ndax lam def dagan na déedéet def na lu xaraam ndax lam def mooy wor ak ñàkk a maandu wor la def ak ñàkk a maandu comme alali jàmbur la ñu di la liggéeyloo nangam la nga war a def mooy ba nga liggéeyee ba noppi dem jox boroom wala boog bu fekkee am na keneen ku ko bëgg nga woo kooka ne ko sa mbase bi nga ma doon ñawloo de àgg na mi ngi nii benn client moo ñëw di ko waxaale bu fekkee jox nga ma ci ndigal ma jaay ko dem jëndaat ñawalaat la ndax même chose laa lay ñawal bu ci d'accord baax na bu ci d'accord nga jox ko am ñawam as gor day maandu du jël alali jàmbur di ko joxe kon nag bul wax rek ne tissu bi benn la tam maa ko defaroon déedéet comme yëfi jàmbur la yow moomoo ko du sa xàq alali jàmbur la alali jàmbur la fi ne bu ñu la joxoon ab Samsung bu bees tàq boo xam ne alali jàmbur la loola doo sañ a wax ne comme Samsung am na ci marché bi te benn rek la naa jaay am ku ñëw di jënd bi nga ne naa ko jaay déedéet doo ko sañ day dugg ci ñàkk maanu day dugg ci ak wor kon nag loola dëgganatu wallahu taala a'lam. bismillahi rahmaani rahim dellusiwaat ci laaju mbokk mu baax mi di laaj jàngal alxuraan ku faatu ndax am na ay dalil ci yan barab lañ mën a fekk dalil yooya. dinaa soppi laaj bi desul wax jàngal alxuraan ku faatu waaye dañ naan jàng alxuraan yéene yool bi ku faatu ñaar yooyu bokkuñu ndax mi ngi mel ne nga ne jullil ku faatu wala yu mel noonu yooyu ak jaamu yàlla la yàlla rek lañ koy defal jàng alxuraan jaamu yàlla la yàlla rek lañ koy defal léegi nga defal ko yàlla ba noppi nag ñaan yàlla saa boroom mu nangu ko te tuyaaba ji incha allah nga defal ko haddiya aji faatu loolu day dëgg bu ñu seetloon ci kaw gi nii rek day mel ne du jar sax ñu ciy sori ndax day mel dañoo war a laaj ndax dagan na ñaan luy àtteeb ñaan buñ laajoon luy àtteeb ñaan ñu ne àtteeb ñaan day ci alquran la incha allah suñ borom moo ko santaane ci alquran bu fekkee d'accord nañ ci loolu ñu ne waaw man mi jàng sama alquran wax dafa jafe ci misaal ma jàng sama yaasin ba mu jeex ma ne suñ borom yàlla nag man nangul li ma jàng damay ñaan de boo ko nangoo tuyaaba ji yàlla nag ma ko defal addiyee diw xanaa loolu sañ naa ko xanaa loolu kenn du ma wax ne dëgganut du ñaan la kon loolu rek jërul sax benn tegtal bu lii doyoon rek doy na sëkk jërul laaj dara borom xam-xam yépp wérante wuñ ci ñaan ne julli bi sañ naa ñaan lu ko neex waaw man la neex ma jàng sama alxuraan jaamu yàlla la ma def ko war a ne suñ boroom maa ngi ñaan suñ boroom sañ naa ko sama boroom la yàlla nag ma nangul saaru yaasin bii ma jàng sañ naa ko sañ naa ne suñ boroom boo ko nangoo tuyaaba ji yàlla nag ma ko defal addi sama waajur jigéen xanaa loolu sañ naa ko kon lii rek daanaka doy na sëkk dalil sax na ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam xadis bi mu waxee ne isa maatam nu aadam bu fekkee doomu aadama dafa faatu mën a jëfam yépp dagg na ba mu des ñett ñooñu boole na ca aw waladun saalih yad'u la wala doom ju baax ju lay ñaanal jeex na boo fi bàyyee doom ju baax mu jàng alxuraan ne suñ borom nangul ma daal di ñaan de jëngalut alxuraan ji bàyyam déedéet alxuraan da koo jàng ngir jaamoo ko yàlla ba mu noppee mun a suñ borom maa ngi lay ñaan nang ko nangu defal ma ko ëddee sama waajur xanaa kon dugg na ci xadis bi dégg rek moo jafe dégg dafa xaw a jafe waaye ku dégg da nga xam ne mbir yi yaatu na lool du jar sax werante wu bari kon bu faatoo da bàyyi fi doom ju baax ju koy ñaanal ñaan moom lépp dugg na ci biir moo xam da koy saraxeel moo xam day woor kooru ngàtt nga yéene ko yool ba nga ñëw ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam sama waajur nangam daa génn àdduna ndax mën naa ko waral mu ne ko waaw yu bare bari daa bëggoon a aji ndax mën naa ko ajal mu ne ko waaw jëpp jëf joo xam ne bu ko nit jëfee da ci am tuyaaba lu bokkut ak jëfi farata yi nit def ko ngir naafila ñaan suñ borom tuyaaba ci joxal ma ko diw loolu mu amut benn werante li ñuy wax kay mooy jàngal alxuraan ko faatu nga xam ne alxuraan ji nga jàkk faatu nga koy déedéet alxuraan nañ koy jàngal yàlla saa borom kon benn xadis a ngi noonu xadis boo xam ne bu set wécc la
mi ngi noonu. la ca tegu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na iqra'u yaasin ala mawtaakum. xadis boobu Abu Daawud andi na ko mu ne xadis la bu rafet. Nasaa'i andi na ko, Ibnu Maaja andi na ko, Imam Ahmad al-Hakim dégg nga Ibnu Hibbaan da koo wéral moom. nee na xadis bu wér la. teew nag waram xam-xam am nañ ci ay wax xam nga ci wàllu xadis nag moom ngir nga mucc ci ay wax day xaw a jafe. Imaamu Nawawi al-ma'ruf nee na ittafaqa al-ulamaa'u ala jawaasi al-amali bil xadis ad-da'if fi fadaa'il al-a'maal. nee na même bu fekkoon ne nee nañ xadis bi dafa doyadi bokkut ak mawduu'aat nag mawduu'aat déedéet xadis bu doyadi mooy xadis boo xam daal am na luñ ca gis ba tax ñu sikk sàkk ja ba ne duñ ko jël. nee na borom xam-xam yëpp d'accord nañu même bu fekkee xadis bi daa am luñ ci sikk sàkk ba ne duñ ko jël te fekk xadis bi di digle jëf ju baax ci biir dagan na jëf ju baax jooje ñu jëfee ko. la ca des am na ñu ko ta'wil ne loolu al muxtadar la loolu nag ta'wil rek la xalaa mawtaakum la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax loolu nag ta'wil la nangul nañu waaye nag ta'wil la. ba ca tegu ba tey li mbokk mi laaj at-Tabarani boo demee ci al-Mu'jamul Kabir nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na isaa maata ahadukum fala taxbisuuhu wa asri'u bihi ila qabrihi wal yuqra inda ra'sihi bi fatihati alkitab wa inda rijlayhi bi xaatimati albaqara fi xabrihi. nee na bu nit faatoo na ngeen gaaw denc ko te nañ ko jàngal fatiha ca bopp ba ak fa tolloog tànk ya te buñ koy dencee la mujj ci suratul baqara ñu jàng ko ci bàmmeelam. alxaafis ibnu xajar ponkal mu mag ci wàllu xadis kenn mënu koo daan ci xadis moo saruxu alfatxul baari ba mu koy saraa nee na at-Tabaraani génne na xadis bi ci isnaad bu wér imaamu Nawawi ba léegi ci al azkar tudd andi na fa asar boo xam ne mi ngi jóge Abdullah ibnu Omar nee na dem na ci ab bàmmeel mu taxaw jàng fa alquran Abdullah ibnu Omar mu jàng fa alquran njëlbeenul baqara ak mujjug baqara jàng na ko ci bàmmeel. ba tey al azkar imaamu Nawawi nee na al imaamu Shafii ak ay dongaam nettali nañ wax ju demee noonu ne boo duggee ci bàmmeel mën ngaa jàng Fatiha jàng nangam. imaamu Shafii moom jullee néew ñaanal ko la loolu moom leer na amul werante jullee néew mooy ñaanal ko addu'a alayhi mooy addu'a lahu mooy ñaanal ko. imaam Shafii moom day wax ne booy jullee néew sa faaw da ngay jàng Fatiha ñoom noonu lañ koy defee. al-Xurtubi ci masabu Malik bu demee ci téeram ba muy tudd at-Tazkira nee na moo xam saraxe yéene ko yor wala jàng alxuraan wala lu mën a doon amul werante yooyu yëpp dagan na. boo demee Ash-Shuyuti ci Sarxu Sudur nee na fa jumhuru salaf mboole mag ñu baax ñi ñuy roy saxaaba ya wa man ba'dahum ak ñi nekk seen ginnaaw wala a'imma ath-thalatha ak ñetti imaam yi ñetti borom ngir yi daganal nañ ko. nga xam ne am na benn riwaay nag bu ñu nettali ci imam Malik mu ne moom loolu taamu ko woon moo demee ci Risaala da ngay dégg mu di ko wax mu ne sopp nañu ñu jàng suuratu Yaasin mu ne Malik gisutoon loola nekkutoon mbir moo xam daal gis nañ lu ñu war a jëfe la waaye ay dongaam nee ñu Malik li muy wax mooy bu dee jàngal ko alxuraan waaye bu dee jàng alxuraan ba noppi ñaan yàlla nee na loolu amul benn werante loolu ay sew la yoo xam ne dañ ciy faral di kii. Ibnu Taymiya ci fatawaa bi nee na man qara alqur'ana muhtasiban wa ahdaahu ila al mayt nafaahu dalik képp ku jàng alxuraan ngir sàkku ci tuyaaba boo noppee yool bi nga def ko addiyey ka nga xam ne mooy way dawlu bi nee na loolu amul benn werante dana ko jariñ. bari na lool bari na am na benn wakal bu ñu ci defoon bu yaatu lool incha allah. kon bu dee nag mazhabu alxanafiya Ahmad ibnu Hanbal ak mazhabu imam Ahmad moom ñoom waxale wuñ leen ñoom dañ ne mboolem xeetu lépp lu nit di def te bu ko defee ñu séentu ne dana ci am tuyaaba rek loola mën na koo jox addiyey ku faatu. wallahu taala a'lam wa raddu ilayhi aslam. bismillah mu dee laaju mbokk mi mu ne góor ak jigéen lan la ñuy sol jullee ko ñu ne leen col ga kat daa xaw a manqué ba taamuñu baamuwaat julli gi. waaw jigéen ji de bu fekkee day jullee dara ci karawam wala dara ci boppam wala dara ci ab dënnam wala dara ci ay cati tànk wala ay cati loxoom loola dañ ko muurloo bu ko muurut dañoo sopp mu baamu ko
bu fekkee nag la tàmbalee ca jumbax jàpp ci bëtiwam ni ki ay poojam wala ni ki ab jumbaxam wala ni ki ab toogukaayam yooyu dafa feeñ moom day baamu julli ko abadan. bu dee góor moom it bu fekkee ne li feeñ ci jigéen te ñu ko sa julli yàqu ni ki dara ci ay poojam wala dara ci digg ginnaawam wala dara ci ab jumbaxam wala yu mel noonu loolu bu feeñee ci góor dañuy sopp rek mu baamu ko dañuy sopp mu baamu ko. góor moom la mën a yàqu julle mooy awra dëggantaan ak la ko nuru la ko jege loola moom bu feeñee incha allah day baamu abadan. waaye nag ni ki musol kilot wala ni ko kii waxee musol tubay joo xam ne pantalon déchiré yàlla ñu ci yàlla musal du melaw ko baax mu xotteeku waaye nag ci bu xotteeku nga xam ne ma oom yi mi ngi feeñ wala dara ci pooji kooku dañuy taamu mu baamu ko wallahu taala a'lam. bismillah bu dee laaju mbokk mi ci tege mu ne nit tiime ci dëkk bi dem ca dëkk bale ngir dafa jullee bu dee ci yoonu al imam Malik wi ñuy topp tiim moom waxuma la sax dem ci ab dëkk waaye même ci genn kër gi nga nekk benn barab bi nga nekk boo tiimee xaar rek tiim ba day yàqu. ne ci yoonu al imam Malik moom tiim moom mënta xaar moo tax Sëñ Tuubaa ba mu koy jàngale ba muy jàngale farata ya daa wax ne kasattisaaluhu bimal mashruu'i tiim bi nga taqale ko ak li la tax a tiim nga xam ne même bu fekkee ne yow yaa ngi nii ci jàkka ji waaye da ngaa tiim taxaw ci jàkka ji di xaar nga ne noddaguñ sax ñu toog noddu nit ñi doog a jóg def seeni kii naafila nangam subaa kon tiim bi day yàqu. kon daal tiim ci yoon al imam Maalik waxuma la nga jóge ci dëkk naan da ngay ne beneen dëkk waaye même boo nekkee ci genn kër benn jàkka da ngay xaar ba ñuy liqaam nga doog a tàmbalee tiim waaye boo tiimee taxaw di xaar rek tiim ba day yàqu wallahu taala a'lam. bismillah mu dee laaju mbokk mi mu ne kuy tudd doom ndax da ngay nodd ci nopp bi liqaam ca nopp bee ñuy doog a rendi waaw loolu de aada la ku ko def na lu rafet rek waaye nekkul lu mënta ñàkk. rendi gi ak tudd gi moom jotewuñu dara bu la neexoon ba nga xëyee suba incha allah taa ñuy tudd sax nga rendi sam xar dara nekku ci daa fekk nag réew mi moom miinuñ loolu boo ko defoon fi mu toll nii danañ jaaxle lool ndax nit ñi ci aada la ñuy dox liñ baaxoo gis diw ñëpp di ko def rek loolu boo ko defut dañuy def ne yaa juum ci aada la waaye rendi gi ak tudd gi moom jotewuñu dara incha allah rabbi bu la neexee mën ngaa rendi te tudd ko bu la neexee mën ngaa tudd toog lu xaw a yàgg doo ko rendi kon nag tolloole gi ñu koy tolloole ko mën a def na lu baax rek waaye nag nekkul lu war wala loo xam ne day yàq dara ci tudd mi nag. bu dee ñaareelu laaj bi ci dénkaane xar bu juree moom loolu tontu nañ ci mbokk mi nga dellu ci vocal yi tontu nañ ci bu yàggut incha allah bu ko toppee vocal rek dana ko gis defe naa ne waa xidma 2 bi ñu aayee laaj am na ko laajoon bañ tontu ci dañuy bàyyi xel tontu yi te bañ di dugg di laaj ak laajaat rek. bu dee laaj bu mujj bi ñu def ko beneen vocal wallahu taala a'lam. bismillah mu dee laaju mbokk mi mu ne lu ñu mën a wàññi nga xam ne mën nañ ko wàññi compter ko bam leer ndax dees na ko jaay noonu en gros tontu li mooy déedéet lépp loo xam ne mën nañ ko wàññi bam leer ñu jaayante ko par benn wala këlkin ko loola su boobaa lislaam day tere ñi di ko globaliser déedéet lu dul nag loo xam ne buñ ko bëggee wàññi dañuy sonn loo xam ne buñ ko bëggee wàññi moom dañuy sonn ni ko xeetu yére fëgg jaay yeeg yére nangam maanaam jaay ab jal daa am ay sart yu ñu cee sart xëy na jot gi du may ñu dikk di ci kii muy gudd waaye ci gàttal ngir tontu laaju mbokk mi ni mu ko leerale lépp loo xam ne yomb na mën nañ ko wàññi léegi xam ñaata la kooku moom dañuy bëgg ñu leeral ko ba mu leer xam ñaata la ñu jaayee ko benn bu nekk nangam wallahu taala a'lamu sawaaba. bismillah bu dee laaju mbokk mi mooy laaj ab yéefar ndax dees na ko baalu xaq loolu mooy tënk laaj bi rek. àq kay képp koo xam ne da nga ko ameel da nga koy baaloo moo xam julli la moo xam yéefar la képp koo tooñ daal ba ameel ko xaq incha allahu rabbi da nga ko war a baalu ndax tooñ ka ak jalgati la bàkkaar la. laaj bi ci tege mbokk mi laaj mu ne dafa takk ay weer yoo xam ne dañ ko defar nii rek suy ko ba mu xonq di nuroog or waaye du or waaw ba mu nekkul or rek booba la fa àtte ba jógee li ñu tere daal mooy takk or wala lu ci jëm bu fekkee rek du or ay weer nga takk weeri weñ la luñ ko mën a rafetal rek lu ñuy tere bu mu ca nekk wallahu taala a'lam. bismillah bu dee laaju mbokk mi muy laaj ndax jigéen sañ naa jaay moroomu soxnaam ak ayam wala góor jënd ko waaw lépp loo xam ne nit moo ko moom xaqam la incha allah manis na koo jaay manis na koo jënd sëriñ bi moo xam jigéen ca moo jaay ak ayam keneen beneen jigéen ca ndax kooku da koy jariñoo
wala boog góor ga moo jënd ayu ka ca des te ndaw sa nangu ko ndax moom da koy jariñoo lépp luñ mën a jariñoo daal sañes na koo jënd sañes na koo jaay wallahu taala a'lam. bisimilah bu dee laaju mbokk mi muy laaj kañ la ñuy jullik fajar xam naa kon ñaari rakkay fajar yi la ci jublu moo xam ñaari rakkay fajar yi moo xam jullik suba ci boppam bu mu ci mën a doon balaa heure ma jot rek faaw dañuy wax asalaatu xayru minan nawmi li fekk nodduguñ noddu googu rek ñoom ñaar benn jotu ci boo ci julli rek julli ko du baax faaw da nga koy baam wallahu taala a'lam. bisimilah bu dee laaju mbokk mi mooy ku ñu rawee ñetti rakk noo koy fayee kooku moom da ngay toppoo kaali rek da nga ko ci dégg incha allah am na ko ko laaj. bu dee ñaari laaj bi mu ne koo xam ne jullik mbooloo mu gis place boo xam ne kenn taxawu fa mu xuus ci biir maamu mi jàll ngir taxaw fa lu ci nekk dara nekku ci incha allah na nga fexe rek na nga ko defee ci anam bu rafet na nga ko defee ci anam bu rafet bul buux nit ñi ak di leen wéq wañu fittos rek sëñ bi maa ngi jéggalu ñu may la ngay incha allah di jàll wala bu dee da nga leen fekk ci biir julli incha allah la gën rek mooy nga fittosu ka ca kanam mu dem ca kanam wala nag bu ñu xasee ba tàmbali julli nag bay boo nga taxaw ca gannaaw rek nag jarut nga ngay xuus fekk nit ñi julli nga di leen àndale ndax subaa da nga leen di yàqal seen julli waaye nag bu fekkee julli wuñu moom mën ngaa jéggalu rek ba keroog nga àgg foofa wallahu taala a'lamu sawaaba. bisimilah bu dee laaju mbokk mi mu ne ko imaam raw moo xam benn wala ñaar lu mu ko mën a rawee rek baax na waaye ginnaaw bi imaam daa def luy waral ba'da salaam muy laaj nu muy def moom moomee ñu rawoon waaw bu imaam sëlmalee rek day jóg ñokket moom bu mu fa xaar ba'da ba fay ak julleem bu julleem jeexee nag muy doog a sujjoot ba'da salaam sajada xabliyan ma al imaami wa axaral ba'diya li tamaami wallahu taala a'lam. bisimilah mu dee laaju mbokk mi nee na bu ñuy julli ba mu yàgg am ko jekk-jekk daanu xëy na daa tawat wala muy tabarkalla mu ne waa ñi doon julli nu ñuy def waaw bu fekkee ne am nañu mën a maanaam bu dee mbooloom bari na ñeen rek ñëpp jëruñu dagg seen julli ndax ñëpp moom xëjuñ ci moom na ñeen rek ñooy dagg julli gi jéem a xool lu ko dal jéem ko yëkkati jéem koo taxawu lu mel ne ñetti nit ñim dennal wala ñeent ña ñoo koy yëkkati ña ci des ne continuer seen julli ndax ñëpp daggandoo julli gi moom daa amul leen njariñ ndax bu ñëpp daggoon julli gi ñeen rek ñoo koy taxawoo kon nañ xool daal ñu ko mën a taxawu ñooña dagg seenu julli xool lu ko dal bu fekkee ne tabarkalla la ko dal amul solo lool ñu kii ko fexe ba mu nekkaat ci jàmm ñooña daal di kàbbaraat yéene incha allah julli ga moom day yàqu bañ daggee seen julli rek day yàqu waaye nag faa woon noonu la ñuy def nag duñ sañ a continuer incha allah waaye dañuy duggaat ci julli gi buñ noppee nag la leen imaam rawee dañ koy fay waaye lañ xosoon ba tàmbali nag avant ñuy dagg julli gi loolu lépp moom day yàqu waaye teewul nag tuyaaba rek lañ koy am nag. bu fekkoon tamit mbooloo mi dañoo bariwut ni ki ñetti nit ñoo doon julli kenn jiite ñaar nekk ci ginnaaw nga xam ne kon ngir ñu taxaw ko faaw ñoom ñëpp dagg julli gi subaa kon ñoom ñëpp dañuy dagg julli gi moom daal lam laaj rek la ñuy def wallahu taala a'lam. alhamdulillah bu dee laaj bi ci tege mbokk mi laaj koo xam ne day waxtaan ak boroom këram ba ndox génn ci moom lu ci war waaw ndox ma ca génn damaa xamagul man ndox la xam naa bu fekkee ne da ca am bànneex dëgg-dëgg moom ndox may génn man yu lay doon te kon su boobaa muy jigéen muy góor sangu janaba moo ko war bu fekkee nag moom mii da koo xamewut waaye ba mu sangu janaba rek def la gën a wóor def la gën a wóor bu dee jigéen daal ndox mi génn ci moom mel lu xaw a gel xaw a laal soon ak yu mel noonu nga ne bànneex bu mu yëg dëgg-dëgg moo ko génne moom kooku sangu janaba da cay war kon soxna si na sangu janaba bu dee laaj bi ñu tegee mu ne sex awra yi boroom këram loolu ngir gàttal tontu li moo di jëkkër ak jabar daal bépp xeetu bànneex bu ñu bëgg a bànneexoo lislaam may na leen ko ba mu des ñett yi may waaj a lim bu njëkk bi mooy bu fekkee ndaw si day gis dereeti baax dañuy tere ngay joteek moom ci sawukaay ngay sëy ak moom teeruwuñ sax nga bànneexu ci moom ci raay aw yaramam ak lu lay may bànneex ca moom ca kaw waaye tàmbale jumbax bëtiwoom moom dañuy bañ nga jege ko muy benn ñaare ba dañuy bañ ngay joteek moom fi muy demee àll fa muy demee wanag dafa xaraam moom it ñetteel bi mooy bépp barab boo xam da nga bëgg a bànneexu ci moom moo xam da nga ko bëgg a sex wala da nga koo bëgg a raay wala du mën a demee barab boobee bu fekkee dafa am sobe su leer nañ nga xam ne fi mu toll nii sobee nga ci barab boobee xaraam na nga di ko dugal sa gémmiñ gi ndax tere nañ ab mukallaf ab jullit mu jël sobe di ko sex ci gémmiñam bu fekkee nag barab ba mu bëgg a bànneexoo wóor na ko ne set na amul benn sobe
te nag wax dëgg yàlla bu dee lu mel ne lii mu laaj ngir góor ga yëg bànneex génn sobe loola yomb na ci moo xam mas yu wala man yu bu dee jigéen ji tamit naka noonu kanamam ngir mu am sobe lu xaw a yomb lay doon wala kulli xaal lislaam daal li muy tere mooy ñett yooyu barab bu am sobe daal sañu faa dugal sa gémmiñ gi bu fekkee leer na la ne sobee nga fa bu la leeral ne amul sobe nag kon loolu ayut naka noonu joteeg jigéen muy gis dereti baax wala joteeg jigéen fa muy demee nag yooyu yëpp daal yu xaraam la wallahu taala alamu sawaaba laaj bi ci tegee mbokk mi ne imaam joo xam ne daa jiite ba mu yàgg mu fàttali ko ne amul njàpp nu muy def fa mu ko fàttali ko ci saasa rek lay dagg julli ga wuutal am keneen ko mottali julli ga teewul nag lam jot a julli moom wér na bu fekkoon nag daa julli ba sëlmal doo koy xam kon julli gaa yi baax na julli maamu bi imam rek mooy dem jàpp dem julli jiwaat loolu du ci yàq dara mbokk mi laaj mel ni mbokk ngi nii moo xam ne bu bàyyee ab toolam bam ñor mu góob ko wala mu déqi ko day jël lépp jox ko addiya ab sëriñam te du ci génne asaga loolu de ak tooñ la ndax bu fekkee ne asaka war na ca bu fekkee lam bay mën na juróom benn bari ko kon dañ naan ko kuy joxe asaka sëriñ bi da ngay joxe asaka loo moom bokk na ci yëpp sab sëriñ sax mooy jël àqi jaamur di ko ko jox ndax loolu des na ko xisaabaat yow mal xiyaam kon nag kuy jox sab sëriñ bokk na ci nga warmaal ko mooy li nga ko jox day set wicc alali kenn du ci nekk waaye boo fekkee da ngaa bay war a génne asaka nga jël lépp jox ko jox nga ko loo moom joxaale ko alale jàmbur te sab sëriñ nag boo ko fonkee doo jël alale jàmbur di ko jox kon nag ku bëgg a joxe addiya da ngay génne àqi yàlla jox ko way ñàkk ñi boo noppee la nga moom nga xam ne lii moom sa alal la nga jox ko ku nekk nag bu la neexee jël sa alal joxe ci addiya incha allah te fekk sax nag la mu waroon a jiital mooy toppatoo njabootam ba ñu am luñ lekk mu doo ko joxe addiya loolu moo jiitu moo gën a nekk farata ndax loolu boo ko defu da nga ci am bàkkaar te addiya moom heure boo ko mënee te yëg ko rek la bu dee laaj bi ci tegee mbokk mi laaj ne laxmul xinziir daa déggoon suñ sàmbay di wax ne dafa xaram xamul nag baatu arab boobu waa laxmul wala ba xinziir buñ ko waxee mooy mbaam xuux ci gàttal laaj bi tegee mbokk mi laaj ne ab chrétien ku dul ab jullit boo xamee ci mu jikko yu rafet ndax mën ngaa toog di ko waxtaane waaw mën ngaa toog di ko waxtaane incha allah kon boo xamee ci mu ak maandu ñu tudd nga ne moo ne ak a maandu ak a fonk randiwu ak a bëgg ay waajuram dégg nga yu baax ya nga xam ci moom nga di ko wax incha allah loolu ayut mbokk mi laaj dafa am produit bu muy diw ci ay lexam ngir xëy na am karaw loola dañuy laaj docteur yi ba xam ba wàññiwal dara ci wérgu yaram bu fekkee wàññiwal dara ci wérgu yaram rek su boobaa loola ayut laaj bi tege mbokk mi laaj sib gi ñu sib naafila ginnaaw fajar ndax borom xam-xam bi dañ cee dëppoo waaw loolu yonent bi ci boppam moo ko tere yonent bi ci boppam moo ko tere yonent bi nag lu mu tere ñëpp dëppoo nañ ca lu dul nag ne am na ñoo xam ne ci waram xam-xam yi moom dañoo sukkandikoo waat xadis bi yonent bi wax ne ku dugg jàkka bul toog isaa daxala ahadukumul masjida fala yajlisa xata yarkaa rakaatayn wala xata yusalli rakaatayn ñoom nag moom kon ñoom dañuy jàpp ne kon même heure bi waxtu bi yonent bi tere woon sax waxtu woowu yonent bi sallallahu alayhi wasallam tere woon ko ci naafila teewul ku dugg ci jàkka teewul kooku daa war a def ñaari rakk ndax yonent bi daa diglaat foofu xadis bi mu dee ci wax ji gën a wér ci waram xam-xam yi nag ñoom dañ ciy génne waxtu woowa kon daal ku dugg ci jàkka ci lu bokkut ak heure bu ba yonent bi tere woon da nga def ñaari rakk waaye boo duggee ci heure ba yonent bi tere woon moom doo def ñaari rakk ala kulli xaal ñun ci yoonu Maalik rek la ñuy tontoo du ñu yaatal ci beneen côté bi ndax ñu ëpp ci ñiy déglu dañuy toll ci jàng seen diine ko toll ci jàng ay farataam nag boo nekk naa ko kii wax na lii kii weddi na ko loolu da nga koy jaxase ndax mbokk ma laaj na ay laaj yu bari yoo xam ne laaj bu mu laaj rek danaan ndax borom xam dañ cee dëppoo mel ne moom wàllu laajub gëstu lay laaj loolu nag leneen la wax daa kulli xaal noonu la demee yonent bi moo ko tere du ab masab moo ko tere du masab Maalik moo ko tere yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko tere ndax nag tere googa kon la yonent bi diglu waatum day duggaat ci biir wala duggaatu ji loolu xilaaf am na ak wute naka noonu safa ak witar ak saar yañ cay tari moom it mu ne ndax lu mën a ñàkk la waaw mën naa ñàkk waaye nag dañ ko toxale ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu gis ko saar yooyu rek la daa tari su ko dee kon def ko moo gën a dëppook sunna waaye néew ña faw da ngeen ko war a def ku ci tari yeneen saar du tee mu baax wallahu taala a'lam